ok siyaar nañ leen mbokk internet yi amat mbégte bu baax a baax jàkkaarloo soldaaru maam Cheikh Ibrahima Fall lamp abooru jaaru lay ndax nee naa la moom mooy soldaaru maam Cheikh Ibrahima Fall ndax lan ci bëgg ndax lan ci gëm ndax lan si yaakaar ndax lan si doyloo gum doyloo maam Cheikh Ibrahima Fall lamp abooru jaaru lay maam Cheikh maa ngi lay siyaar bu baax a baax di la biggee di la kontaane waat. waaw soxna Abi tey kontaan naa si yow maa ngi lay fay bëgg si yow lool si soldaaru maam Cheikh Ibrahima Fall bi ma tudde waaw di si bëgg lool waaw ñun moom wax dëgg fa yàlla sunu yëngu ak sunu dal lépp jox nañ ko ci di Ibrahima Fall waaw lamp abooru jaar sa kaw waaw moom rek leen gëm si lépp moom leen yaakaar si lépp waaw ñu ngi lay fay di fay mbokki auditeurs yi may seetaan yépp waaw partout dans le monde fu ab doomu aadama nekk di ma bàyyi xel daal maa ngi lay nuyu te dee jox sa wàccuwaay. ndeysaan nuyoo bi am na solo lool ñu ngi lay fay bu baax noonu la ñuy jaaree di siyaar Baye Fall yëpp di siyaar Serigne Mountakha Mbacké di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér di ñaanal kilifa diine yi kilifa aada yi kulluhum ñu ngi leen di siyaar bu baax di nuyu ñi nga xamante ni caabi te leen a fare ginnaaw yàlla sunu borom génnee leen fi ñi feebar yàlla sunu borom fëgg seen bopp bañ mën a delluwaat seen i njaboot si barkib borom Touba yàlla mën na ko yàlla na ko saa borom def si barkib Serigne Saliou Mbacké di siyaar ñëpp nag rawatina njabootu Serigne Fallou gi di ñaanal Serigne Abdou Karim Mbacké borom Makal li yàlla na fi yàgg lool ci ànd ak wér ak ñëpp ñi nga xamante ni ñi ngi waajal fi nga xamante ni mooy Kazu Rajab bi ñu ngi leen di siyaar yéen ñëpp di ñaan yàlla may ñu fekke kook jàmm dem si jàmm ñëwaat ak jàmm si barkeb Sëñ Fallou ñu ngi lay siyaar di la laaj naka ngay waajalee Kazu Rajab bi ak lan nga ñu mën a waxtaanal si Kazu Rajab bi nga xamante ni moom la ñuy waajal. waaw ñu ngi lay fay waaw di pëtaxlu foofu di nuyu ak di siyaare Sëñ Mountakha sunu xalifa mu yàgg fi lool te ànd ak wér waaw di nuyu tamit ak di siyaare Sëñ Amdi Xadi Fall ñu fi toogal maam Cheikh Ibrahima Fall mu yàgg fi lool te gine waaw di siyaare kilifa diine yëpp ak kilifa aada yëpp waaw di nuyu samay ñaari waajur di si jiital nuyoo bi sëñ Jibi Mbeng ak soxna Bintu Ñaan sama yaay waaw ak mbooloom ku may bëggee rek baa nga di ma safoo baax na jërëjëf. macha allah comme ñu bëggoon nga waxtaanal ñu li nga xamante ni moom la ñuy waajal muy màggalu Kazu Rajab di màggalu Serigne Fallou Mbacké. waaw màggalu Kazu Rajab gi nag moom boo ma aajee si màggalu Kazu Rajab gi si sëñ Fallou dinaa sawal waaw ndax sëñ Fallou daana woon maay Sénégal waaw sëñ Fallou moom fii ñu ko waxee ak fi match Sénégal bi ni ñu ci waxee ñu gañe di waaj a jël coupe bi incha allah Kazu Rajab gi ñëw nii loolu moom dama cee bëgg a dalal xelu jàmm ñëpp. nan nga leen di dalalee seen xel si Kazu Rajab bi. waaw Kazu Rajab gi du may dalalee seen xel mooy. weeru sëñ Fallou bii sax coupe d'Afrique bi tombeel moom nan ñëpp xam ne coupe bi day ñëw Sénégal ndax sëñ Fallou. ndeysaan. waaw li ma leen di waxaati. moom dogguma la sax mais yow daal coupe bi daa mel ni daal yow fa nga nekkoon da nga fay saa su nekk da nga koy gën a confirmer rek. waaw loolu du ma ci tegg sama tànk. ndax li may wax nii ci sëñ Fallou rek misaal la ci sëñ Fallou daane maay Sénégal. dëgg la mu ne verte bi du ma weer kenn. mu ne son bi du ma sonnal kenn. cay mu ne ruus bi du ma ruusuloo kenn. kon nañ ko jàppe noonu. mooy borom na am mu am. duñ weer kenn. duñ sonnal kenn. cay duñ ruusuloo kenn. waaw incha allahu rabbi Sénégal lu ñu fi bëgg ci bàkkeeb Kazu Rajab gii sëñ Fallou da koy def. cay ma ciy pëtaxlu waat ne képp ku am aajo tele laay waxee képp ku am aajo. waaw ñëwaguñ foofu képp ku am aajo danañ ci ñëw. incha allah mais buñ bëggoon a xam kan mooy sëñ Fallou lan nga ñuy wax. waaw sëñ Fallou mooy galas loolu laa leen wax ndax daane woon may galas waaw moom Fallou may galas am ku ne ko sëñ Fallou dama laa bëgg ba lu ma ci góobe gaal ko sëñ Fallou ni ko doo góob doo gaal te foo toolee laax waaw am koo xam ne nii daa bëggoon weddi sëñ Fallou galas na ko soo biiram laa bëgg sëñ Fallou na ko béjjënu mbaam moo koy lakk. laay la waaw waaw Fallou comme nii ma mel nii la moom kenn du ko dugal. dafa dégg. kenn du ko dugal am na comme joxoon ku ko doon laaj xarum Tabaski sëñ Fallou yebal ko boole ko nit na ko jox xarum Tabaski waa ji jox ko xarum Tabaski mu mel ne ko xeeb xaar mi ko sëñ Fallou jox. lan. mu amaat osement ñëw ba sëñ Fallou naan ko ci xaru yàlla yi laa bëgg sëñ Fallou noo ko xaru yàlla yi ñi yàlla lañ koy jox. waaw barki Serigne Saliou. waaw yi soo ñëwaat ne nañ ñëpp am yar ak i teggin. réew mi nan war maa mag ñu baax ñi. nan leen fonkaat nan leen joxaat seen mais yooyu yëpp danañ ci ñëw maam Cheikh
tey dama bëgg ñu waxtaanee dëgg-dëgg Serigne Fallou parce que weer bi ñu nekk di weeru Kazu Rajab gis nañ mbóot yi siy feeñ gis nañ taw bi si Ndakaaru gis nañ Touba tamit nam fa demee gis nañ ba ci réew dafa romb na sax Sénégal mais réewu nasaraan yi sax Europe gis nañ weer bii nam fa demee ñu bëggoon nag nga jàngatal ñu si Serigne Fallou ak doomi aadama yi Serigne Fallou ak ndaw yi Serigne Fallou ak ñi nga xamante ni dañ koo bëgg ba lépp luñ si doog rek dañ koy gis ñu bëggaat nga dikkaatal ñu foofu noonu dëgg-dëgg Serigne Fallou bi waaw mooy li nga wax noonu rek Serigne Fallou lu mu dugg mu am doole am wàccaayu Kazu Rajab gee tax mu demee nii ku ne xam ne néewuñu si nawet si noor lan ne bay nan ba góob bay tàmbalee jaay waaw bay nan ba góob ba tàmbalee jaay ku gis taw bi gis xiin wi gis leneen ak leneen gis yëngu yi gis dënn yi gis réew yi yeneen réew yi ni mu jaxasoowee ñu gis ndam li Sénégal am ak match bi ni mu méttee woon ak yëpp ku ko gis xam ne loxo Serigne Fallou si dugg waaw fi mu toll nii ku bëgg lu baax bay la sax ku ko bëgg na nañ nga ñëw ci Serigne Fallou laa ilaaha illallaah fi mu toll nii àdduna lu waaye bëgg mu yomb la dëkkal ci Serigne Fallou ndax dama ne la ku ne am na Serigne waaye ku jàkk Serigne Fallou ngay waaw dëgg neexul Serigne Fallou ñëpp ko bëgg li waral loolu mooy ñëpp la defal Serigne Fallou mooy seul mara boo xam ne àdduna ku ne jàkk na woo Serigne Fallou mooy si moom ñëpp ko bëgg moo waral it booy seetaan sax ñi bokk ci diine jëm ñi bokk diine ñëpp dañoo bëgg Serigne Fallou waaw ndax mais lan moo waral loolu waaw mooy lim ne woon noonu du ma lusloo kenn du ma weer kenn du ma tas yaakaaru kenn waaw Serigne Fallou fi mu toll nii boo yéegee si oto yëngatu rek bu ko defee nga dégg Serigne Fallou moom lan na mel fi mu toll nii yëngu gii moo tax ma wax si dama ne yëngu gii tax Serigne Fallou ko waral ndax Kazu Rajab gi fi mu toll nii nag jàmm ñi nag Serigne Fallou nag jàmm ñi nag dañoo war a xam ne Serigne Fallou xewle foo jaar foo jaar bu yëngu de foo jaar xéewal wàcc ndax boroom xéewal autoroute bi marché Ocass yaa fa ñaan marché Ocass ba si Touba dem dañ jaay ba ngoon di mbalax di dem jaajëfe Fallou xam nga yooyu il faut ñu xam ko yokkub jumaa ji Serigne Fallou ubbiteg jumaa ji Serigne Fallou yokku Serigne Fallou Serigne Fallou dama ne réew mi li fi baax Serigne Fallou ko def moo tax mu ne mooy Sénégal waaw réew mi li fi baax laa wax moo ko defal Serigne Fallou ko fi defal waaw ñëpp a ci kii si nga woon ñëpp xam na ni dama woon a Serigne Fallou waaw moo ko fal ak keneen Abdoulaye Wade seetaan ngeen vidéo bi mu doon wax naan bi muy xale taxoo gi mu taxoo woon ak Serigne Fallou ak dem gi mu fa daan dem bi muy jàng mu koy ñaanal baram ko waxoon mu feeñ dama ne Serigne Fallou fii ku Fallou sax moo la fal laa wax waaw Fallou di fal di folli ku ko neex waaw mais ñu dégg say kàddu des fois damay dégg ngay wax si Serigne Fallou buñ dee waxtaan dafa am Serigne Fallou fu mu mës a jaar ak yow wala waaw Serigne Fallou ñëpp la am fu mu mës a jaar ak moom dama ne la fii dama ne la laax non yow laa wax ba xam Serigne Fallou dafa am fu mu jaar ak yow wala waaye ñëpp waaw mais yow laay waxal yow waaw man yoonu murid daan ne fi mu jaar ak man mooy fi mu jaar ak Serigne Touba ñu ne jumaay Serigne Touba bii Serigne Fallou ko indi liggéey bu réy bi waaw xanaa mooy jumaa jooju rek dafay def lu rëy lu mu si def nit daa jóge sa kaw daanu jumaa ja waaw daanu si suuf am même melokaan bu doy waar faatu bu yéeme Serigne Fallou ne nan ma ko dajale dugal ma ci kii jumaay Serigne Bamba ji de insha Allah de kenn du fi yàqoo waaw dekkal ko kooku nii may waxee yow am na ñoo bari ñoo xam ne da faatu woon nañ te la laay wax Serigne Fallou moo leen dekk ba nii may waxee yow am na si ñoo xam ne ñu ngi dund am na ñoo xam ne seen fan gàttoon na Serigne Fallou yokk ko Serigne Fallou dama ne la buñ daan wax du dee wax doole Serigne Fallou tax ñuy wax dëgg la moom dong jub ak boroomam waaw Serigne Fallou daa juba woon ak boroomam waaw da daan nawet nii rek da daan yéex a taw ñu ñëw si Serigne Fallou mën na sax dafa day na taw day dégg mu taw dama ne la Serigne Fallou luñ jàpp ne mënta ne fi mu toll nii ba ci pëtaxluwaale màggal Kazu Rajab bii man li ma ci yëg mooy ku am aajo ci yow bi muy tawat muy jàngalo muy yëg muy ñàkk kenn ku si nekk fi mu toll nii aajo xam nga aajo ji nga am ku am aajo daal bëgg mu faju ku am aajo bëgg mu faju si màggalu Kazu Rajab bu Serigne Fallou bi waaw nan la war a def aajo bëgg mu faju bii jël sa xaay di ko jox kenn mu lay xonjamal di la defal ay bagage waaw ku am aajo bëgg mu faju si màggalu Kazu Rajab bi nga ne lan nga koy wax da ngay dagg paas yaa xam foo mënti jóge ñëw Touba boo amee benn nga benn boo amul benn nga dem fu ñu togg ay benn ji Serigne Fallou nga xewlu ba suur
noos laa wax de waaw waaw daal di doxantu ndànk dem jumaa ja dem ba si barabu sëñ Fallou nga dékk sa loxo nga ñaan nga xool dëgg la nga ñaan nga ak aajo bu nu mu munti ko toll ak aajo bi nu mu munti toll te soo yëpp ji man loolu laa si wax est-ce que comme aajo si réew mi daal bëgg mu faju koo génnoo ma ci kenn nag ak aajo ji lu mu rëy rëy ak nu mu mënti ki toll lu mu mënti toll paasal laa ne nga dem ba Touba ci Kazu Rajab gii nga boo amee benn nga bernde boo amul bernde nga fekk fu ñu taale ay mbana bernde ji sëñ Fallou nga toog fa xewlu ba suur nga doxantu ndànk dem ba ci barabu sëñ Fallou nga ñaan ko sa soxla nga xool balaa yàgg sa aajo jooju sëñ Fallou dana ko faj. est-ce que waaw loolu laa yëg ci moom fi mu toll ci Kazu Rajab gi loolu laa ci yëg waaw tey li ma yëg moom am na lu ma yëgoon ci marché bi ñëpp gis nañ ko Sénégal dama ne sëriñ ñu bàyyi na waaye man rek lan du faal dëgg la loolu am na solo lool macha allah mais ñi nga xamante ni dañoo am habitude Kazu Rajab bu ñëwee ñu toog seen kër màggalee fa sëriñ Fallou togg ay ñam def ko foofu nag ñooñu ñoom lan la nga leen di wax waaw sëñ Fallou nag moom loxoom jot na fépp waaw sëñ Fallou moom daa jot de waaw dama ne kuy ñot di da ngaa jot de sëñ Fallou daa jot de waaw mais ñooñu toog seen kër di fa berneel sëriñ Fallou comme si yow yaa ne ñu ñëw Touba xéewlu noos suñ demee pare ñu dem barab ba mais koo xamante ni mi ngi Dakar mi ngi Thiès mi ngi Mbour et cetera léegi ñooñu xam nga jotewuñ Touba voilà léegi ñooñu bu fekkee seen diwaan lañ toog léegi ñooñu lan nga leen di wax ñëpp ñooñu bisub sëñ Fallou bi nañ ko jubloo màggal rek lu am man daal ñu jàmm ñëpp màggal sëñ Fallou ci màggalam ak fu ñu mën ko defee fu ñu ko mënta defee waaw nan benn njëy sëñ Fallou nan sangu njëy sëñ Fallou nan sank njëy sëñ Fallou kon Kazu Rajab bi tamit dañoo war a sañse ak cant sëñ Fallou daa am nu mu ko jàngee woon sëñ Béthio te màggal sëñ Fallou gi ak cant la dëgg la màggal ak cant la waaw màggal mbirum yàlla moo tax ñu di ko tuddee ak màggal waaye ak cant la mooy wala ba sëñ Tuubaa di woote daane kaay leen sant ma yàlla waaye nit bu santee day yokk dëgg la moo waral ku yokk nag mooy waral ñu dolli la mooy waral ñu koy màggal dëgg la loolu dem lañuy màggal fi doon nii lu yokk la ñuy màggal lu màgg la ñuy màggal moo waral baatu màggal waaye ak cant la dëgg la te sëñ Fallou daanu woon sëñ Béthio ak cant leen di bernde togg say ñam yu neex te bëri di ko séddee doo si am xejj ak seen kon bernde mooy cant gi waaw kenn ku jotewu Touba fa nga nekk na nga ko fa dundalee nga màggal bés bi waaw nga màggal bés bi nga def say bernde bëggal sa njaboot yaa may dégg jàpp ba sell loo mënti jaamu yàlla nga def ko tàllal sa loxo fa nga ne sëñ Fallou ak fu waay mënti ne nga tàllal sa loxo sëñ Fallou mu faj say aajo ndax yi ma lay wax misaal yi ma la ci jox leen mooy am na benn naar boo xam ne daa amoon góomu robaale góom bu métti góom bi fu ne dem na fa góom bi wërul am sax ñu ne ko góom bi du wër waaw ñu ne ko boo demee sëñ Fallou day dana ko saafara ñu ñëwee sëñ Fallou xam ne nit lu mu gëmul du si jariñu sëñ Fallou jël ëpp kayit am lu mu ci bind jox ko na ko takk ko boo ko takkee góom bi wër mu takk ko góom bi wër xam nga naa dafa muus ngay dégg mu daan ne léegi xaaral ba tekki téere bi xool li si sëñ Fallou bind pour bu ku amati góom wala yooyu mu bindal la ko te góom mën a saabala ko waaw waaye bind bëri na waaye ak wute waaw léegi bi mu ko teppee dafay gis sëñ Fallou bind si këyit bi góom bàyyi naar bàyyi góom laay lay la ay dégg cay sëñ Fallou léegi naar bi daa ñëwaat ba si sëñ Fallou di yëm loolu na ko Mbàkke da nga defoon nag moom sa ñaan nga nangu na ndax góom bi wër na waaye dama ne woon xaaral ma tekki ka téere bi pour ko amati jàngoro ju mel noonu ma bindal la ko pour mu faj da sëñ Fallou na ko ba nga toogee man bu ma nekkoon ci saase bu ma tiimee góom bi na ko góom bàyyi naa bàyyi góom bi baal waaye damaa xam ne bu ma ko defee doo ma gëm te nit lu gëmul doo si jariñu moo waral ma bindal la ndax yéen téere ngeen gëm waaw di arrêté foofu di wax tamit ci sénégalais yi léegi ni ñu gëmee xërëm ba léegi pas-pas dëgg ak ngëm yàlla dëgg fi mu toll nii dafa jafe dëgg la ndax place bi ñu woon na teg sa borom bi si ëpp ay bagage lañ ko teg
mooy ay xoññam ak ay yëf te yooyu du dara. dëgg la loolu am na solo lool macha allah mais mu mel ne li nga ñu waxtaanal si sëñ Fallou neex na lool ku nekk xam na ne temps bi moo xaw a gàtt mais ñu bëggoon tey nga duggal ñi si soxna jaara ndax ku nekk xam na ne weer bii nii mooy Kazu Rajab te weer bii mooy màggalu Kazu Rajab kii Poroxaan nga xamante ni mooy benn màggal boo xamante ni moom la ñuy màggal soxna muy soxna jaaratullaahi ñu bëggoon nga duggal ñi si kan mooy soxna jaara. waaw loolu yëpp dinaa si sawar a tontu soxna jaara moom ab liggéeyam daa sal fépp ndax doy na ci sëkk ñu ne moo jur ko tedd ki waaw soxna jaara ki nga xam ne kenn la te kenn moom doy na sëkk ñu ne la soxna jaara mooy waajuram. dëgg la waaw loolu moom doy na sëkk waaw ci gis-gis waaw ndax Sëñ Tuubaa reeram gi sal na fépp kennam gi reer na ñëpp kennam gi àgg na fépp dama ne doy na sëkk ñu ne soxna jaara waajuram nii moo liggéey bu réy bi ba mu wàcc ci moom. waaw loolu doy na sëkk mu mel ne moom képp la ñuy dégg ñu naan màggalu soxna. waaw li waral loolu si Sénégal gii de. li waral loolu mooy li may wax noonu rek takk gi ñu takk ci Sëñ Tuubaa waaw tey Sëñ Tuubaa daane woon moom soxna si dama teel a xam doon ma liggéeyal moo waral moom barabam boobu sax Sëñ Tuubaa nee na ku fa toog boo mu fa fekkut ma fekk la fa te daa baax sax naan boo fa fekkut ndax Seex Ibra da daan wax naan bu demee ci Sëñ Tuubaa lu Sëñ Tuubaa njëkk a wax rek loolu la waaw da di nit sax bu amee dara balaa nangu il faut mu jafeel mu sagu waaw dama ne nit ku mën dara mënoo ñëw rek ne ko yaa mën mu nangu ci saasi waaw mooy jébbaloo mag maam Cheikh Ibrahima Fall bi mu ñëwee daana ko yàlla tànkub yàlla daa topp ba mu dugg sa kër gi Sëñ Tuubaa ne ko tànkub yàlla ñun ñëpp moom la ñuy wër takk Sëñ Tuubaa waaw maam Cheikh bu hésité wul woon yaa ngi dégg ku tedd ki waaw du kii waaw moo waral maam Cheikh ko am fula la jaam ñi tamit nan bàyyi jàpp fii di jàppantu ragal péete day xañ a wërsëg. dëgg la nit lu mu gëm da koo war a gëm waaw bañ ñu ko ba dañ na gëm waaw waaye bëgg a gëm lii ba noppi bëgg a tegaat xel nag moom loolu du murit du dara ndax Sëñ Tuubaa daal ne murit mooy ku amul ku moomul dara ku dara moomul. dëgg la am na solo lool macha allah mais ñu gis màggalu Poroxaan bu ñëwee jaamu yàlla yëpp ku nekk da ngay fàqe fu nekk wutali màggalu Poroxaan si soxna jaaratullaahi ñi nga xamante ni ñooy Baay Faal yi ak góor yàlla yi ak soxna yi war a dem Poroxaan yan comportement la ñu war a demee Poroxaan. waaw yan comportement la ñu war a demee Poroxaan yooyu salaat bi dafa am solo ndax maam Jaara li tax mu doon modèle ban fi ñu toll nii ñu naan kii jigéen solo yu waaye la maam Jaara mooy nag ci yiw lañ ko xam. dëgg la waaw maam Jaara ci maandu lañ ko xam. maam Soxna Jaara Buso ci sell lañ ko xam. doy na ci tëkk ñu ne ëtt ban ko muure afa moo jug fan ko muure jàng wàcce na fa kaamil. laa ilaaha illallaah. waaw doy na ci sell sëkk it ak gëm yàlla bi mu wàccee daane yonent de alxuraan ji ma jàng xamal na ma ne ab yonent dootul wàcc waaye de dinaa fi jiw jant bu tiim jam ñëpp mooy ku tedd gi te la mu waxoon dogu ci sama borom defal na ko kennuk Sëñ Tuubaa gi li ma waxoon sànq wóor na fépp fu jant ne rek kennuk Sëñ Tuubaa gi àgg na kon mbokk soxna yi waaw di ci pëtëxlu waaye di soññ sama mbokk soxna yi ndax jigéen dafa am cër jigéen moo fi indi wàllu moo fi indi président moo fi indi góor yàlla moo fi indi jigéen mooy sekkareb yàlla ci kaw suuf jigéen mooy bàqu bi yàlla fi yàlla ji kon jigéen daa war a am nu mu war a mel rawatina daara yi alxuraan yi nga xamante ni addina yi daara ñoo nekk Poroxaan mu mel ne soxna yi képp ñoo fa nekk te mu mel ne ñun soxna yi tamit ñooñu ñuy fekk dañoo war a jël si ñoom exemple waaw mooy li ma wax rek même moom exemple moom jam képp kii jigéen ci àdduna ak foo ko doone ak loo doon tubaab chinois anglais lépp naar ak pël ak lépp war a roy Maam Jaara wax benn modèle la dama ne la benn la waaw ku mel ne Maam Jaara dootul am ati àdduna amut ci àdduna waaw ku mel ne moom faat na moom
waaw nag ni sëñ Tuubaa faate noonu na soxna Jaara faate sëñ Tuubaa doo takk ci moom sax faat na loolu moom dama bëgg jàmm ñi na xam loolu dama ne soxna Jaara mel na moom faat na nit mënut a mel na moom jéew mii nga xam ne jigéen ñi na ma yàlla baal lu seen borom kër wax ñu tontu ko waaw bëggee ko lu mu leen digal ñu bañ waaw soo moytuwul sax ñu loqe la amuñu ak nangu mënu ñëw muñ dara dëgg la de loo leen jox ñu xeeb ko loo leen jox ñu sikkal ko yaa ngi dégg ak yeneen fi mu toll nii réew mi sëy yu bari looloo ko tas fi mu toll nii jigéen ñi baat bi leen bëgg a téye te du yàgg bañ téye ko yaa ngi dégg nangu gi soxna Jaara nangu woon sax doo gis ci àdduna ku ko nangooti lim nangu woon nee na ab sëy ñam mais lan moo waral lool waaw nee na ab sëy ñam moo ko téeloo ab sàkket dugg ci biir waxu ko bàyyil mu taw ci kawam ba sëwét soxna Jaara fam jàpp la jàpp dëgg la ba sëñ bi ba mu dikkee sax daana ko yow mënu woon a bàyyi nangam mu ne ko ndigalu jàpp nga ma jox waaye joxoo ma ndigalu bàyyi xam nga loolu fi mu toll nii xoolal googu jëfee ndigal léegi sa jabar danga koy bàyyi ci kër gi léegi génn bu ndaw ñëw fekk ko mu dem tàggoo sax duñ ko def dama ne tàggoo sax duñ ko def loolu leen digal nag ba ñoo am jàmm di la wan ne sax defuma ko ñuy naqalal mais lu waral loolu li waral loolu mooy perte suñuy valeur la comme li ma wax jigéen ñi dañoo bëgg leneen li may wax sax Sénégal àdduna laay wax mais est-ce que nekkul jigéen ñi dañoo gisatul yenn góor yàlla yi nga xamante nii waaw comme niñ doon doxee soxna Jaaratullaahi waaw est-ce que nekkul góor yooyu ñoo manqué waaw loo waral tey jigéen ñi tamit di doxee yenn doxin yi waaw loolu it am na waaw li ma waxoon ci kon interview bi ma interview ci maanaam accident bi amoon Farafeñe damaa ci wax laa lay waxaan nii di nga responsable ak góor yàlla du si maanaam ay entraîné ba ceen du si ay aas li may wax rek seen jibi di wax magum taali ba du yàgg ci yoon ak yegg la dëgg la waaw magum taali bi du yàgg ci yoon bi ak yegg la ku la gën a yegg mooy sa magum taali bi yaa ngi dégg kilifa du ay aas ak ay juddoog ay yooyu noonu waaw kilifa du ay aas ak ay juddoog ay yooyu noonu kilifa da koy mat waaw li ma doon wax sax ci kii bi dama ne ku du joxe cër kenn doo jox cër kilifa daa am nu mu war doxee dëgg la kilifa du ñedd bool waaw kilifa du toppante dëgg la kilifa du topp ñim jiite waaw kilifa daa war a xajoo ñim jiite ñëpp seeni bang-bang dëgg la loolu te jigéen ñi jamono ji ku leen muñul sax doo yàgg ak ñoom moo waral sëy yi ñëpp xam nañ Sénégal lay wax dëgg la dëgg ñu nga sëy yi fi mu toll nii da ngay gis sëy boo xam ne du yàgg tuuti nga diggat du gàtt ñu ne tas na am na solo loolu macha allah mais dañuy ñëwaat si soxna Jaara ñi nga xamante ni dañuy waajal màggalu Poroxaan bi soxna yi yan comportement lañu war a indi màggalu Poroxaan waaw moom comportement mooy sollu jot waaw comme ni sëñ Touba di bañ fépp muy sa Touba yépp sëñ Touba bañ ci Touba rek am kii ñëw war ngaa mel comportement bi sëñ Touba bëgg noonu muy sollu jot jigéen ñëpp xam na ne cëram kanam gi ak catu loxo yi ak yooyu lan may mu feeñ amee dégg nga sol loxo yu gudd sollu jot ba ci suuf muur sa bopp ba sa xar kanam kase di feeñ waaw nii laay sol ñu sa mbokk soxna yi fay ñëw góor yàlla yi it ñu sollu jot ñoom it moytu kab yi yeeg ci wàccee tuba yi tamit lépp loo xamante ni daal dañ koy bañ Tuuba waaw lépp loo xamante ni dañ koy bañ Tuuba moom lañu ñu fexe koo moytu si màggalu Poroxaan bi yàlla li muy bañ Tuuba lay bañ fépp yàlla moom li mu bëgg Tuuba la bëgg fépp mooy li ma waxoon tànk ci màggalu Sëñ Fallu bi dama ne ku mu jotewul Tuuba sax na nga benn sa kër wala nàngam boo paree jàpp ba seetlu loo xalaatu lu baax nga def ko ñaan Sëñ Fallu dama ne kii ñoo di ko ne da ngaa joddewul yàlla moom lu mu wax ci alxuraan ne lii la bëgg ak lii la bañ loolooy am moom ba bis penc bi kii ba àdduna sotoo ba tey mosoo gis nan réunion wàññi ràq yi wala ñu réunion wàll yokk ràq yi julli yi dëgg la am na solo am na solo lool maam Cheikh dafa mel ne suñu temps bi moo xaw a jeex takk lan ngay tàggoo waaw li may tàggoo nag mooy ndongo yi di wax ak yéen daa am
man ak ay mbokk taalibe yu ànd sax màggal Porokhane ñi dajee suñuy fukk ak suñuy juróom di samp waañ boo xam ne waañu soxna Jaara lañ ko tuddee macha allah waañ boo xam ne amuñu dañoo ànd ak ay nit muy dal waañ boo xam ne ñun dañ koy togg ñi nga xam ne dañoo màggal ci te xamuñu fa kenn bëgg soxna Jaara képp yëkkati leen ñu ñëw nekk ci barabam bi toog fa wala ñu toog noonu ci jumaa ji wala yooyu ñun ñooñu la ñuy togg di leen jox mooy ganu soxna Jaara yi nga xam ne soxna Jaara képp maanaam dañoo ñëw màggal si te amuñu fenn fu ñu dal xamuñu kenn waaw dañoo soxna Jaara daa woote rek macha allah ñu ñëw ngir màggal ci soxna Jaara macha allah loolu am na solo yaa ngi dégg yéen a ngi def lu am solo waaw ñu ciy pëtaxlu di nuyu jëwéen ji muy Seexuna Kan ndeysaan waaw sëñ Seexuna Kan ñu ngi koy siyaar sëñ Seexuna Kan moom nga xam ne daa jeex tàq ci soxna Jaara macha allah waaw mooy jëwéen ji man mii di wax ak yéen fii mu ne may jëwéen ñi waañ bi ndeysaan kon man it kii waale yaan sa kër daa tëggut maa ngi woo ñëpp ci waañ bi waaw mosuma woot de di sàkku ndimbal waaye màggal soxna Jaara gii maa ngi ñaan comme neex sax maanaam bii ma jox xaalis yaa ngi dégg yaa ngi dégg jëlal sama numéro jënd vermicelle ba macaroni lu si waay mën a barkeerlu rek ba diwlin ba lu si waay mën a barkeerlu rek mu barkeerlu ko ku mënta def loolu it te sori mënoo ñëwit maanaam sama numéro bii may joxe am na Wave am na Orange Money am na lépp mi numéro jëwriñ ji du sax sama numéro personnel mooy numéro bi ñu tijji di def liggéeyam maam soxna Jaara bi jàllale ko waaw gaaw 78 180 25 25 waaw ku ci tàbbal sax waxaatal numéro bi 78 180 waaw 180 25 waaw macha allah am na solo ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax di leen jox dig daje ba beneen yoon incha allah jërë ngeen jëf